ànd ceeg Alaaji Ahmed Aïdara. bismillah Cellou Dalein Diallo day gagné na élection yi ca Guinée gële maa la ko wax termine yéene kaa ne Dalein day dal na ci maa la ko wax dama ne la élection la woo xam ne kon maara day daal di kon la fay yoot na la neexul de tous les risques maa la ko wax te leen gis nga jàppal ne Guinée gi nga xam ne kon maanaam suñu dëkkandoo la ni lé waaw la fa xew nii daal dinay ragal lu de parce que ne candidat bi Cellou Dalein Diallo daal dinay génn xam le ne moo gagné gouvernement ba ca boppam Alpha Condé génnee na communiqué xam le ne moo gagné way Samba ba pare nag di menacé waa de way Samba yéene kaa gi ne gis nga teg diwaanu Guinée gee président ba nga xam ne moo fa nekkoon di Alpha Condé day doon sàkku nag troisième mandat waaw opposant bi nga xam ne moom la jàkkaarloo day yombalu ko de déedéet di Cellou Dalein Diallo opposant day radical le soleil yéene kaay ne présidentiel ba ca Guinée googe waaw Dalein Diallo day nee na moo gagné Alpha Condé am na lu ko naqari de waaye seni bi nga xam ne mooy ade naqarlu na kon coow la réew mi quotidien ne boo bëggee dégg dëgg Cellou Dalein Diallo président Dakar Times de Alpha Condé day daa bëgg a ngooy de daa bëgg a ngooy ca nguur ga ndaxte nag ginnaaw Blaise Compaoré Yaya Jammeh Ibrahima Boubacar Keïta José Mario Vaz léegi nag Alpha Condé day mooy président ouest africain bu mujj di nekk ci ay tànku daanu laa la wax Cellou Dalein Diallo fa jaar waaw waaye daa bëgg a ngooy ca nguur ga de CEDEAO nag ak Union africaine la ñuy déglu ngir ñu yey kon Alpha Condé mi de mu daal di dem yoonam Alpha Condé daal dama ne boo sàggane la leeroon Yaya Jammeh moo koy dal jël ngànnaaye ci CEDEAO mu abal nit ñi forcé troisième mandat bi day mbir ma mujjul joxe dara exclusif yéene kaay ne premier tour la de ci Guinée waaw Dalein day taxaw na Alpha Condé da koo dóor mu wàcc ñëpp enquête yéene kaay ne waaye la fay xeeñ neexul de déedéet yéene kaay gi ne xoolal ca douane Côte d'Ivoire ge waaw démb de Abidjan da doon jax-jaxe yàq daa la wax village bi ñu naan anono nekk ci commune kon bu ko kori waaw dama ne la ay sëgër ci suba kon la fitna ko door ay jàmmaaroo yu tax fitna goo xam ni kay maar di gaali diggante ndaw yaa takk der yaa ca mbedd ya kaw tali ya taal oto ya taal pono ya maar di gaali ya ilaha illallah dama ne leen ndaw ya day faale wuñu grenade lacrymogène la wax nee nañ troisième mandat du fi amee loolu dëgg de termine yéene kaa ne xoolal Mamadou Diop Decroix ak waa AJ/PADS waaw am nañu lu leen naqari trop ci kàddu yi nga xam ne kon Aliou Dembourou Sow kon da koo yëkkati waaw ay mbokam ne leen génne leen ay jaas ngir président Macky Sall am troisième mandat way Samba dama ne la Mamadou Diop Decroix ak ñama àndal waaw nee na gis nga xeetu woote woowe phénomène génocide googe waaw xool leen fam am yëpp lu mel ni Bosnie-Herzégovine lu mel ni Rwanda mais moo daal réew ma laa la wax te pourtant ay sénégalais wax nañ ci lu gën a néew loole ñu jël leen dugal leen ci biir kaso bi laa la wax ne dañoo bëgg a daal réew jaxase wàllum kaaraange Cheikh Bakhoum day affaire Grand Yoff directeur waaw nee na nañu condamné loole condamné ko fermement nag kaddu yi nga xam ne kon moom la député bi yëkkati te li leer mooy Aliou Dembourou Sow dana jéggalu Cheikh Bakhoum yamu ca doy parce que nee na gis nga troisième mandat boobee waaw buñ ca yeggee affaire lam ta war a wax ak lam ta war a def ak taxawaay wam ta war a def yëpp dana ko amal laa la wax Cheikh Bakhoum yamu ca parce que waa ji day laaj nañ ko nag lu jëm ci ay ambition te mairie bu Grand Yoff ke nee na waaw te ba muy neex dama am ay ambition biir te mairie bu Grand Yoff boobee Cheikh Bakhoum ne te man Cheikh Bakhoum nag yaakaar naa ni karkanamu commune googu man maa koy soppi waaw xale ambition enquête yéene kaa ne waaye teg loxo bi nga xam ne ne ñu ngi koy teg ay manifestant waaw Guy Marius Sagna de kumba am ndey kumba amul ndey ku taxaw di xeex ñu bëgg laa jàppee ne rey katu nit ñi dal frappe day naxarlu na juróom benn membre yi bokk ci collectif junni ak juróom ñaari téeméer ak juróom ñeent fukk ak juróom benn 1796 ñoo xam ne ñoo daaneel kon seeni kër taxatakatee kon seeni suuf te ci waawoon pël gee Guy Marius Sagna yemu ca ndaxte waa ji nee na Macky Sall rek loxo la ci kaso bi de Henri Ndeki Benoît Sido Mobo Diatta Idrissa Sané Abdou Diémé te ñooñee nag maanaam seeni suuf dañu nangu ca bu kon Mangagne Baraf Madina Mangagne Kanteen ak Djibën yéene kaa ne te jamono jooje parti démocratique sénégalais waaw ma ngay soje ña ngay xeex seen biir ajuma ji jóg yenn kon ci wàllum njaayum kaati gi lée doona waar Tawal Bara Gaye ak Saliou Dieng Karim Monsieur maa la ko wax le témoin yéene kaa ne Abdoulaye Wade de bañ ko defaree rapport ba yóbbul ko waaw Abdoulaye Wade dafa mer te la xew kon ajuma ji ñu génn kon ca permanence Alaaji Omar Lamine Badji waaw te Abdoulaye Wade nag mere na Bara Gaye torop te nee na boo sàggane dana porter plainte mardi Italie la ilaha illallah Direct News Air Sénégal day mbir ma doxul de yëngu na de parce que ginnaaw nag directeur général Abdoulaye Ba waaw nga xam ne fexe nañu ba mu jógee fa directeur général bi day boo sàgganee dana tëb de mardi Italie parce que président Macky Sall ko daanul benn yoon ci résultat wu Air Sénégal googe sur jot yéene doon nu Ousmane Tanor Dieng de parti socialiste ma nga jàkkaarloo ak parti socialiste laa la wax léegi ko yéene kaa ne Serigne Mbaye Thiam kay waaw waatee na parti socialiste yëngal gësam na ko de parce que bu naa ma Sall ma jiite seen socialiste nee na Serigne Mbaye Thiam daa mel ni ku jël ba rek jam ko parti bi laa la wax mardi évidence yéene kaa ne orientation ñi nga xam ne am nañ baccalauréat day waaw
Cheikh Omar Anne dalal na xel ya sursaane l'éterno do njum kay kàddoom nga neex na de parce que nee na rentrée académique bii di ñëw waaw ñoom danañu orienté lu tolloog 65 000 nouveaux bacheliers alhamdulilahi rabbil alamin képp koo xam ne kon def nga demande ba day danañ la orienté Cheikh Omar Anne yemu ca parce que ministre enseignement supérieur waaw daal dinay sàkku na sa commission googe waaw mu daal di liggéey ak ñëpp nag ak nu mu gën a gaawee Cheikh Omar Anne laaf waaw nee na danañu orienté lu tolloog 65 000 nouveaux bacheliers laa wax libération yéene kay ne doy na war police ba day yàq na nag benn sëy mariage su góor jigéen yoo xam ne moom lañ doon amal ca Mermoz kay la ilaha illallah ñoom daal ay sip lañu sañ ay robb lu tolloo ñaar fukk ak juróom te ñoom ay bàjjen diggante fukki at ak juróom benn jàpp fanweeri at un ménage la ñu bind nag lettre doore ca kaw lal ba lii conjugal ba subhanallah dama ne lu tolloo juróom fukk ci ay préservatif ay produits lubrifiants ay boîte maquillage ay rouge à lèvres ay test VIH allahu akbar les ko yéene kay ne toll nañ ci ñaar fukk ak juróom day fukki at ak juróom ñaar fukki at ak juróom ñett ñaar fukki at ca mag daanaka fanweeri at laa la wax waaye nag ndeyu mbil gi ca boppam waaw moom la ñuy wër de Sacré-Cœur 3 la ci benn appartement meublé allahu akbar la ilaha illallah les ko yéene kay ne góor jigéen ba nga xam ne dañ koo jàpp dóor ko safinatul amaan def lu ni mel waaw LGBT ba ca France tey daal dinañuy yóbbu ca yoon Serigne Modou Lo Ngabo ak Serigne Toubaye ca kanamu Union européenne Le Quotidien yéene kay ne ca jamono joojee waaw lu tolloo juróom ci ay sénégalais la ñu teg loxo kon ca Libye la ilaha illallah ca France ke box populi nee na benn sénégalais boo xam ne ñaar fukki at ak ñaar dongalam day la ñu rey ca France L'Observateur ne loi de finance day 2021 waaw budget ba ca palais ba day dara nga ak noos ku bëree bëri ma ci dakal na ko ndaata dalax ak gundaa naat ak noos ba fukk ci ay milliards wàññeeku na fa la ilaha illallah critique yéene kaay ne nguur ga day nee na nañ leen téew ak masque yi nag ci yéen ñetti weer tribune yéene kaay ne non Aly Ngouille Ndiaye kenn xamul li mu bëgg yow Macky Sall ak mbooloo mi fi dajale kon ca tournée économique gëmba ñu ne déet waay nga ne gars yi nañ leen delluwaate biir kaar ya oto yi na fees kenn xamul luñ bëgg waaye nag gouvernement bi ak lu mu ñàkk xam li mu bëgg ñun moom suñu pétrole moom lañ bëgg moom lañ soxla de parce que suul gaz su ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjë